ay xool leen Amadou Ba gaa yi xool leen Amadou Ba mi ngi nax boppam nii nee na day def lu sondage gis ngeen ko nee na moo génn première ci élection yi par sondage xaw ma 58 xaw ma 57 Idrissa topp ji xaw ma Khalifa ki moo bari tappale maanaam li président Ousmane Sonko waxoon démb ne bu leen xeeb Amadou Ba parce que dafa mën a tappale dafa mën a njuuj njaaj billaay bu leen ko xeeb gis nga xaalis boo ko yoree te léwut te ba pare di ger wëlbatiku maanaam nguur jaral la ngay naxaka naqanteeka laqarceeka dugg ki génn bu leen xeeb ay pexem de billaay li président Ousmane Sonko wax ak ay dëgg gis nga lii nii maanaam ci la ñuy fexe ñoom waaye billaay du yomb de ay élection fii sàcc ko fi wallahi do am bi bu ngeen sawite teri ngeen baal ma nag gaay sama waaji ma yokkal la ci ne sàcc ay élection sax da daan noppalewul képp ko fi toog te jeunesse bi tegul ñu la fi képp ko fi toog te falu ñu la wallahi da nga dund coono yu raw yi Macky Sall dund